man de daa am xam naa boo question mayee waaw ba nga kii ma fàttali tuuti rek waaw bismillah aaya yooyu ñu waxoon mooy aaya suma ansala aleykum min bahdil xammi ba ca wala xalimun bisaati suluri aaya muhammadu rasulullahi wala sina maahu asiddaau alal kufaari ba ca maxfiratan wa ajran asiman ñaari aaya yooyu boroom xam-xam yi daje nañ ci ndax ñaari aaya yooyu dajal nañ bépp xaraf bu nekk ci xaraf ijji yi yépp ñoo ko dajale moo tax boroom xam-xam yi waxoon ne ñaari aaya yooyu mën naa faj tawati saaxir yi yépp waaye mën naa faj tawati yi nëbb yépp tawati baatin suñ ko waxee mooy tawat yu nëbb yi ndax barawaa ne tawat yoo xam da nga koy yëg te mënees koo gis muy tawat yi ngi yëg nga xam da nga koy yëg yow muy def ay manifestation ci sa biir yaram ay feeñ-feeñ te mënees koo gis ci saaxir même boo demoon ko docteur tamit duñ ko gis ñaari aaya yooyu nag dañuy faj tawat yi feeñ yépp surtout xale yi nga xam ne ñaari dañuy faral di am ay picc wala mag ñi nga xam ne dañuy faral di am ay taab mag a xale cam kooku mën a am rek picc tamit ñëpp mën nañ ko waaye ëpp ci xale yi lay amee wala xale yi nga xam ne dañu am ay góomi bopp ay seen bopp yi def ay góom wala nit koo xamee dangaa bañ gis loola naqare ci sa yaram ñaari aay yooyu mën nañ koo saafara bu dee ki ami góom bu dee ki ami picc bu dee ki ami bu dee ki am ay xam bu dee ki am ay taab na ko bind ci palaat wala bool wala fu mu ko mën a bind wut diwu olive sotti ko ca bu ko amee baax na wala mu wut diwu ward surtout diwu ward tamit dama ko fàtte woon ward du jagee ndox rek da ngay gis ñu naan maa ul ward mais am na saytul ward boobu boo ko amee nga sotti ko ci def ko ci biteel bu dee ay picc la bu dee ay góom la doo ko ci diw mukk ñaari fan te gis wala mu wér sax li gën a bari boo amee ñaari fan wér boo amee taab dee ko ci diw foofu tamit même taab tamit nañ bàyyi xel ne lem lu ci baax la lem biir nag laa wax moom lemu yam lu baax ci taab la lu baax ci bët yu metti la waaye lu baax la ci loxo buy metti soo bëggee mu bënn waaye nag na nekk lem biir kon ñaari aay yooyu nga bind ko ci palaat defukaay jël diwu olive sotti ca wala nga am diwu war sotti ca ki am ay góom ñu koy diw ki am ay picc ñu koy diw ki am taab di ko diw ci kaw ki am xam di ko diw ki am day wér moom boo bañee nga gis loolu naqe seen da koy bind téere nga tàgg ko kon xale bi nga ko bindee ñu koy diw wala mag miy def muy faju tamit soo ko bindee di ko def noonu te mën na ko bind baneen yoon def ko téere parce que day faj tawat yu nëbb yi ak tawat yu feeñ yi yépp alxuraani kese la waaw xool maa wax xaqiiqa bindu ko teg ko